ذاك رسول راتي وذاك رب راتي وذاك ذو فساتي ذاك رسول المنعم صل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا على البهيج أمدا وليكن بن رب لا تذنبي فترى وأنت خير الوارثين رب من لدنك وليمنصني ربنا لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولمن دخل بيتي مؤمنا والمؤمنين والمؤمنات لك أوزني أن أذكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وقد أهمل صالحا تمليه وأتني بذريتي من تطلق إليك وإنا مسلمين رب نجنينا قوم السالمين ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما غلبنا عذاب من سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أصيبه ما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي لمن آمن وتربكم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو حي القيوم فأصلح لساني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة العين الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الغفلة والجهل والإسيان وأعرام بطلب الشاب والمردات والخفران والصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والهرمان حتى سلك بنا المحيان ويدخلنا الجنان ويناجنا من النيران وعلى آله وصحبه الفرشان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان. أما بعد، إخوة المؤمنون والإرادة، نحييكم ونحليكم ونصليكم بأحسن أكمال تحية. المسلمين والمسلمات، إخوة المريدين والمريدات، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبارك في تيوب ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaan yàlla al cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am li tariqatil muridiyya yabda wala wa nasara xaafizahu la wara yàlla fi yàgg lool te mu ànd ak wér. ñu koy ñaanal Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mu yàgg fi lool ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Ahad gépp, waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp ak njabootu Serigne Touba. di ko ñaanal kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb Fall ibnu Cheikh Modou Moustapha Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñuy nuyu nag mboolem waa Thiaroye Azur gépp, mboolem dawaayir yi fi nekk di leen jox seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sunu kilifa soxna maam Faati Mbàkke bint Serigne Saliou Mbàkke ibnu Xaadim Rasul. di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. di ñaan yàlla Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Khadim Rasoul yàlla na yàlla yokk ay leeram taasu ci barkeem ak mbooleem ñi nga xam ni daan nañu ronu tànt bii te yàlla dogal suñu borom jël leen ñu dem barzaqul mu'minoon wala barzaqul mu'minaat. ku mel ni sunu waajur yaa Maguette Jabaay, ku mel ni Babacar Kanji, ku mel ni Soxna Maguette Fall, ku mel ni Soxna Bigué Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom lañ daan àndal fii ñu nekk ay ñey fàkk tëdd di jàmbaar di liggéey ci liggéey bi liggéey bu rëy ba yàlla dogal ñu dem fekk Serigne Touba Khadim Rasoul. kon mu mel ni ñuy bu baax it sunu jàmbaar ji nga xam ni kenn dewul fàtte bu bu saana toog fii xel yi niñ daan dalee ak xol yi niñ daan seddee ak bëggam ci Serigne Touba maamam ak yaakaaram ak dëggoom muy Serigne Saliou nga xam ni kenn dootu ko fàtte ci kaw suuf. ñu nuyu baax njabootam gi mu fi bàyyi te Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mii nekk ci bopp bi ñu koy ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér. Serigne Abdoul Ahad ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay te di la ziyaar te di ñaan nga yàgg fi tànd ak wér. ñu xam la ci sa njàmbaar ak sa pasteef ak sa bëgg Serigne Touba
te loolu rek lañ la mus a xam ci yow muy jàng ak jàngale ak nekk fi sa waajur bëgg. di nuyu baax sëriñ Saliou moomu sa wet di sa rak di nuyu sëriñ Abo it nga xam ni fii mu toog fi la daan toog dend ak waajuram mu tedd wi waaye du ñu bàyyi mukk te nuyu ñu jëwriñ Mouhamadou Lamine Fall mi nga xam ni mboolem kilifa autorité administrative yi fi daan ñëw ku jël kaddu sëriñ bi day jël kaddu ni ko Mouhamadou Lamine am tontul ci salamañ mu yàgg ànd ak sëriñ bi ak mboolem daayira yi taxaw ci taxawaay bu rafet ak mboolem ñi mu àndal ñépp sëñ Abdou Kane ñu ngi leen di nuyu bu baax it sëñ Demba Faye mi nga xam ni liggéey bu rafet lay liggéey ak mboolem kuréel yi mbooloo mi wax ji tey du gudd dama koy tënk ci wax du néew ndax guddi gii wax nañ ci waxati ci te yàlla nañ ko yàgg a wax te yàgg leen fee fekk ku dellu xalaat suñ borom xam li mu sàkk xam li mu moom xam ne nit du dara te koo mën a doon di nga yaakaar ak moom te jàkkaarloog moom li gën mooy jàkkaarloog suñ borom am ngërëmal Sëriñ Tuubaa te kii fi bàyyi ko di borom tant bii wér na ci ñun ne wér na ñam fekki wér na waa Touba ak ña ko fekk ñëpp xam nañu ko am ngërëmal Sëriñ Tuubaa la du samay wax de du samay wax ñim bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp nawloo nañ ko am na fuñ ko teg te xam nañ ni fa mu nekkoon kenn seenu pëndam loolu nag jëfam moo ko may na leen delluwaat ci yàlla gën a góorgóorlu xam ne àdduna bi dafay jeex boo amee ay milliards fi nga koy bàyyi boo amee ay millions fi nga koy bàyyi boo amee oto yu rafet fi nga koy bàyyi boo amee kër yu rafet fi nga koy bàyyi Serigne Saliou moom sëñ Abdou Lahad xamoon na loolu moo tax mu soone boppam sëñ Touba rek la mu daan woon moo tax tant bi tey kenn du jaaxle ndax moom li mu doonoon li muy rëy rëy doomi Serigne Abdou Lahad ci at yu néew sëñ Abdou Lahad jël ko jox ko Serigne Souhaïbou mu dalal ko ci aliwaayu Serigne Touba ji jàngal ko alxuraan ba mokkal moo wax ma dégg moo ma nettali kenn waxuma nee na sëñ Abdou Lahad da koo jox Serigne Souhaïbou mu dalal ko jàngal ko alxuraan ba mokkal Serigne Souhaïbou jël ko jox ko Serigne Abdou Lahad mu jox ko sëñ Saliou bi mu ko joxee Serigne Saliou sëñ Saliou laaj ko chaque année fu mu toll ba mu ko leerlee mu ne ko damaa bëgg sam njàngum alxuraan gën a leer te gën a baax ma bëggoon nga ñëw dem Mbakol mu ànd ceeg moom mu jàngat fekk njàngum alxuraan ba mu gën a leer xattan wa tilaawatan ci mokkal ko mën koo bind mën koo tari te wattu te mos koo yàqal liggéey te foo fekk Serigne Saliou foo ko fekk mu toog kaamilu alxuraan lay yor ci loxoom képp te alxuraan jooju mu yor ci loxoom nag maam sëñ Bamba ko moom sëñ Touba ko wax de sëñ Touba nee na doon naa ci alxuraan doon lu kenn mus sa am te keneen dootu ko am te ko bëgg a am ci alxuraan day bañ rabitu bil qur'an rib an bi kuni li hadin xayri wa jadala bi kuni dellu waxaat ne naa déyal nag suñ borom ci biir alxuraan ba man mii la def may rotukaay wooyu man yi naa jaaniyal munzila bil qur'an yi hatta xadawtu mawru zaman kitaabun bii narjoo min allahi rahmatan wa nanjoo bii dunya wa uxra min al karbi ci min al aq kitaabun karimun min karimin mukarimin kitaabun ajib yooyu yëpp mu di ko wax yàlla ak yonent bi diggante ak moom Serigne Saliou jàng alxuraan ba mokkal sëñ Saliou Mbacke jël ko bu ko Mbakol mu nekkat ba mu delsee mu nekkat ci loxoy waajuram toog tuuti sëñ Abdou Lahad jël ko jox ko sëñ Saliou Mbacke moo nettali nee na mu dem seeti sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di nee ba jàkkaarloog moom sëñ Cheikh xool ko ci bëgg gi mu ko bëgg ak nuru gi mu nuru bàyyam ak jàmbaar gi mu doon mu ne ko damaa bëgg yóbbu la Maroc nee na mu ñëw wax ko sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou ni ko demal xaaral ma laaj sëriñ Abdou Lahad lu mu wax bi mu laajee sëñ Abdou Lahad dem ci moom ni ko laajal sëñ Abdou Lahad lu mu wax nee na bi mu demee ba ci sëñ Abdou Lahad moo ma nettali nee na sëñ Abdou Lahad dafa ne ko yow de jàng nga alxuraan ba mokkal ba wattu ko waaye yow doo dem fenn di jàng da ngay tarbiyewu nee na sëñ Abdou Lahad ni ko da ngay tarbiyewu te sax tarbiye kenn rek moo ma ci doy muy sëñ Saliou Mbacke borom jurul ak xel comme borom dooka bàyyi sëñ Cheikh Saliou ak sëñ Moustapha ak soxna Mame Fatimi maami Cheikh Abdou Lahad nee na mu ñëw ko sëñ Saliou Mbacke téye ko tarbiye ko ba def ci moom li mu def ku ne xam na ne li mu am ci Serigne Saliou kenn mayu ko du ko jënd kenn mayu ko kenn te ko mu jamonoon teel nga nekk ci biir keppaaru Serigne Saliou xam nga njàmbaaram xam nga pastéefam xam nga dëggoom xam nga nangam xam nga liggéeyam Serigne Touba mos ta am sasu booy fitam ak njàmbaaram ak dëggoom moo tax mu àgg fii mu àgg tey loolu nag mooy pas-pas jàmbaar jooju kenn dootu ko fàtte keroog bañ ko jëlee fii yóbbu ko Touba sëñ Moustapha Saliou li muy yéex moo seede ni ñun ñi ñëpp ñuy tudd Serigne Touba moo ñu ëpp njàmbaar te moo ñu ëpp fit billahi te keroog bañ ko tegee moom sëñ Saliou Mbacke
mu war a jàkkaarloog suñ borom ñëpp jamonoon teel ñëpp ñu doon ay sëtu Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp ba jàkkaarloog moom wax ji ñu wax leer na jëmba ngi joo xam ni daa gedd àdduna wan ko ginnaaw te jekk woon ko lool gor su nangoo liggéey gor su jub gor su jàmbaare gor su dëggu waaye kenn mënu koo xam ci moom day yi la ñuy waxtaanee yonente bi kan mooy yonente bi Seydina Muhammad moo gën ñëpp waaye jikko yi yàlla def ci moom la ñu war di waxtaanee te jikko yooyu mu ngi ci sëñ Saliou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ndax matale de yonente bi ku mu gën ci jikko la gënee yàlla sàkk na téeméeri junni yonente ak ñaar fukk ak ñeent rasulullahi moo ci gën mu sàkkat 313 rasulullahi moo ci gën mu sàkkat ñaar fukk ak juróom rasulullahi moo ci gën mu sàkkat juróom rasulullahi moo ci gën muy Ibrahima Nuhin Moussa Isa ba ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin Seydina Muhammad li mu gënee nit ñi du ci yére du ci mbokk du ci askan jikko wu rafet la gënee ñëpp Serigne Saliou Baye Cheikh Abdoul Ahad mii ku mu gën jikko la gënee gars yi li muy wax bu dul dëgg ngeen ni ma du dëgg nit nag dootul gisati ko mel ni moom ak sant woo mën a sant ak koo mën a doon mel ni Serigne Saliou mu sëñ Abdoul Ahad fàtt na koo mën a doon dina la xëcc def la ci boppam ba jàppee leen nawle la lay def tarbiya la nga bëgg ko ba doo ko yemee nag dara waaye doo ko jàppee xam ne ki nga jàpp moo gën ku dul moom taaram bi ak leeram gi ak dëggoom gi ak jubam gi ak xam-xamam bu bari boole geeg yar keeg teggin gi moo ko ëpp ci moom Cheikh Abdoul Ahad xam nañ ko mag sa waajuroo biir Touba waaye xamuñu ko ko gën billahi sëñ Saliou mu sëñ Abdoul Ahad xam nañ ko mag Touba waaye mënuñoo xam ko ko gën moo gedd àdduna dem xamoon na ko ku xool doomam ji mu toog ak moom ba mu yàgg ni ko man day du ma dund juróom-ñaar fukki at yu mat xamoon na kañ lay dem xamoon na bés bi xamoon na lu tax waaye yooyu yëpp da koo jël dëxañ ko teg ko jël tànkam bi teg ko ci sareetul islamiyya Sëriñ Saliou bu nee bërët ak njàmbaaram yoonu murit ñàkk nañ sëñ Cheikh moom sëñ Saliou ñàkk na àdduna ñàkk na waaye caare azur ñàkk na murit waat naa ci sa borom yërmandeem ji mu am ak tabam gi mu am gisuñu nit ku mel ni moom nit koo xam ne dañuy toog ñëw di ko siyaar ak ku munti doon liñ ko siyaaree lépp lay dajale jox ko benn nit mu dem ak moom nit koo xam ne dañuy ñëw di ko siyaar rang bi ñii di siyaar di joxe addiya ak rang bii ñëw di laaj ñii laaj ñuy ëpp mu di leen ko jox te mus sa dundee lu dul ña xam jub xocc ku mu yar sax nga xam ne kii daa doon defar ko Serigne Touba Serigne Saliou yàlla na ko yàlla fayal mooy jàmbaar moo dis gos moo dis gor moo dis yaram dama ni dañoo war di ko waxtaane guddi gi jarul lenn xam nga guddi gi lu muy jëriñ ñu xam jikkoy Seydina Muhammad te gis nga sëñ Saliou mu sëñ Abdoul Ahad ku xam jikkoom xam nga jikkoy yonente bi wax naa ne rasulullah yi moo gën ñëpp suñ borom ñun laxat kaana lakum fi rasulullah yi uswatan hasana yéen ñëpp maa ngi leen royloo ci rasulullah yi ngir jikkoom yu rafet suñ borom bi muy tagg rasulullah yi teg ko ci lenn dafa ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaqi ma ajaza kulla li fi yow du ay yére du ay tur waaye sa jikko ci nga gàccee la ñëpp lante imam al rusli xad jaa annahum talaaxaw ko fi l israyi wal kullu xad sala yow rek yaa yonente bi nga xam ne suñ borom sàkk na nit junni 124 000 yaa gën mu sàkkat 313 yaa gën mu sàkkat ñaar fukk ak juróom yaa gën mu sàkkat juróom yaa gën ba ne maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyyin yaa gën waaye ni nga gënee jikko la suñ borom a ko xool ba mu nekk ni ko yaa ayyuhal mudassir qum fanzir wa rabbuka fakabbir wa siyaabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa iza nuqira fi naaxuur fa zalika yawma izin yawmun asir ala alkafirina xayri yasirin zandu man xalaqtu waydan wa shaltu lahu maalan dan sallallahu alayhi wa sallam kii nag jikko yi dajale woon ci moom yëpp moom ci Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad te digganteem ak Serigne Touba ku la jàngal alquran Serigne Soyebu kuy sa waajur Serigne Abdoul Ahad ku la yar Serigne Saliou mi nga xam ne mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba waxal boppam ni wabli ilma sahiha wal amal asali alladhi yukammilu amal yàlla may ma xam-xam bu wér atum jëf Serigne Saliou na matal sama liggéey
te mboolem lu Serigne Saliou def laata muy doon xalifa bu Sëñ Tuubaa ak lu mu def bi mu doonee xalifa bu Sëñ Tuubaa moom la ko àndal te mu sa soxla dara ñi sëñ bi daan dimbale ci alal ak i jëf moom da koo geddoon ndax xam na ni moo ma wax ci làmbañam ni ba ma Serigne Saliou sëñ Abdoulaye di jox Serigne Saliou dafa ne ma maa ngi lay yóbbu foo xam ni fii ma lay yóbbu Serigne Saliou day walli woo xam ni bu àdduna sépp xoolee ba yéex tuuti li mu am ci suñu borom di mat am na say mag yu ko waaye damaa bëgg li mu yor lu jëm damaa bëgg li mu yor lu jëm bu mu xam loo bëgg bu mu xam loo nag waaye Serigne Saliou mus sa xam bëggam mus sa xam bañam fu mu ko yendu loo mu yendu fa fu mu ko fanaan loo mu fanaan fa fu mu ko toog loo mu toog fa fu mu fa nekk loo mu nekk fa man daal li ma mën a war boo bëggee xam kuy murid saadex dëgg-dëgg mooy sëñ Saliou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad gars yi Sëriñ Tuubaa moo ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un takunu muridan suma fiika iradatun fa in lam turid shay'an fanta murid murid du am lu muy bëgg du am lu muy bañ fekk mu ngi am lu muy bëgg wala muy am lu muy bañ loolu sax ci ndigalu sëriñam ba mu ngërëmal suñu borom nekkatul murid isil muridu la yurid abada xayrata rahman ay su xasara Sëriñ Saliou foofu rek la nekkoon diiru jamono yi mu nekk yëpp ak fu mu mës a ne ndigalu Sëriñ Saliou Mbacké moo ko fa bàyyi te ci la daan dox waaye gars yi dañu wante dëgg fu ñuy jëlatee jàmbaar ji nga xamante ni bu musaana waaxu bën a bërit ak garam bu bu rafet bi ak melokaanam bu tedd bi niroog sëñ Abdou Lahad lool niroog sëñ Saliou lool bu ne bërit ba waaxu ak fulla ja ak fayda ja ak fit ak jàmbaar ja ku jàkkaarloog moom xam ne kii Sëriñ Tuubaa wu sotti la jàmbaar jooju dootul am kon yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla fayal te yàlla nag fay na ko ndax keroog bi mu toogeeg mboolem nawleem yi nga xam ne ñoom la bëggoon Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk bëggan ngaa doon moom waaye Cheikh Abdou Lahad caare azura ngi nii ndongo yaa ngi nii yow day sa waajur dalaa wóolu woon ndax kat lu ma tax xam-xam nga ko ba jël la jox la Sëriñ Saliou ni mu ko tarbiyaa la tarbiyaa ngay jàngale xam yor daara ji mat sëkk li nga doon kon ñu ngi ñaan yàlla na la cat seexlu yàgg say rak ak njaboot ji te guddi gii nga xam ne moom la ñuy màggal daan ko ànd ak Sëriñ Saliou moom sëñ Abdou Lahad ñu fas yéene ko ànd ak yow ay ati at teg bu kenn manqué yàlla am na ko te mën na ko bés bii tey bésu fàttaliku la bés bii tey bésu bànneex la bés bii tey bésu mettit la waaye bés bi tey bésub ngëneel la xam nga lu tax ki gën ci mbindeef yi fii la gën a àdduna tey jii muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te ñàkk a dundal guddi gi wóorul te caare asir gii jërëjëf ak mboolem lu ko wër bu dul ak Sëriñ Saliou moom sëñ Abdou Lahad dundal guddi gi nañu koy dundee xam nga lu am solo dundal guddi gi baax na waaye dundal ko ci ndigal moo yemut ak dara sëñ Bamba ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi ziyaadin minatin li muxlisin muazami guddi gii képp ku ko def ci sunna guddi gii moo lay womat yóbbu la aljana te moo lay dolli ay may ñeel nag ñu sell ñi mais def ci ndigal xam nga luy ndigal tey ma leeral leen tuuti ndigal xam nga Ibrahima lan moo taxoon mu tëral doom ji Ismaïla bëgg koo rendi ndigal sëñ Moussa nañ dem tuuti ji wal saafaati safan fal zajrat zajran fal taaliyaati zikran inna ilahakum la wahidun rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma rabbul mashariq inna zayyana samaa dunya bi zinatil kawakiban wa hifzan min kulli shaytanin maridan la yasmahuna illa mala'il a'la wa yuzafuna min kulli janibin tuhuran wa lahum azabun wasibun ila munqatifun qatfata fadbum shabun saqiban la ma gën a ñor mooy yaa bunayya inni ara fi manami ani asbaka fanzur ma za tara xaala yaa ibati if'al ma tumar satajru inshallah min as-sabirin Ibrahima daa réer ba suur na doom ci Ismaïla yàlla nen naa la tëral rendi la mu ne ko bàyyi defal li ñu la digal ci man moo ma ne fanweeri at moom sëñ Saliou moo ma ne fanweeri at fu sëriñ Saliou nekk lu mu jëfandikoo moom sëñ Tuubaa maa ko togg te amul génn guddi gu mu tëdd fanaan ci benn néeg te fanaanu ma fa ak moom mu wóolu ma ba ma ñëw mu ne ma bëgg nga dem saw taxawal fa guddi gii mu ne ma guddi gii bi ma koy njëkk a taxawal samay machine laa jaay def ko ci guddi gi xool leen boobu pas-pas xool leen boobu pas-pas xool leen boobu pas-pas kon moom xam na ki ko yebal xam na ki koy liggéeyloo xam na ni kooku moomam jamono te gaa yi nag Sëriñ Saliou moomam àdduna moom àllaaxira ndax sëñ Bambaay baayam ndax mooy xalifatullaahi fil ard alxuraan nañu ko wax
yaa Daawda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq Daawda maa def nga sama représentant sur terre ngir àtte doomu aadama yi ci dëgg. Serigne Saliou taxawal fii bi muy ñëw Terre Azur am na ñoo xam ne ngir nga sukkuloo leen rek yombul waxuma la ak di sujjóot mu ñëw takk ba mu mokk mboq yëkkat fi kalimatul haqq te amul kenn ku musa taxaw ne Serigne Saliou musa maa sas nangam ci xaalis amul. bu amee ku af na wax amul kenn ku musa taxaw ne sëñ Saliou mu sëñ Abdou Lahad mus na maa sas nangam wala mus na maa laaj nangam ngir ma jox ko kooku bokkul ci sëriñ yooyu sëriñ buy dundee ña xam di bay di dundee ñu yar ko tarbiye ko tarxiye ko tasfiye ko muy àggale góor yàlla yi sëriñ Tuubaa nag nee na topp sëriñ bu mat sëriñ moo gën topp ndey moo gën topp bàyyi ba muy wax loolu nag sëriñ bu mel ni sëriñ Saliou moo tax donc samay wax de sëriñ Tuubaa nee na ittabaal aqal cheikh al murabbi azama min aqal walidi leena cheikh al murabbi yurabbaru xawayr xaayilallah fala budda min duxul janna wal walidu yurabbi jismi faqat ima an yakun min ahli jannati aw an yakun min ahli naar sëñ Bamba nee na topp sëriñ bu mat sëriñ moo gën topp ndey moo gën topp bàyyi sëñ Demba ñu ne ko lu tax mu ne sëriñ bu mat sëriñ day yar sa ruu yéegal a jëmee suñ borom far force da ngay tabbi àjjana sëñ Saliou du wax kenn defal lii te kum taxool li mu bëgg da nga koy def te du la wax dara gars yi xam nañ li xew ku mu taxool rek da ngay dem ba gën say mbokk gën ñi nga nekkal loolu moo di defar te du la dóor du la wax dara daray xool rek noo mën a mel mën naa nekk ak yow gars yi jëmm ju mel noonu ku ko ñàkk nga lu rëy nañu wante dëgg tant bii tey ku fi toog sa yaram daw la wala du dëgg ñun ñëpp la suñu yaram daw ndax xam nga lu tax laabiram taaram jubam dëggoom nangoo nëbbam ak li mu doon Serigne Saliou yàlla na ko yàlla fayal waaye sunu xel dal na nag ndax bi mu fi bàyyee njabootam gii yàlla na cat seexlu leen ak làmmañ suñ borom sàmm leen te aar leen di ñaan ñu yàgg fi tànd ak wér ndax ñoom ñi day ñi dëkk diggante Touba ak Ndakaaru ak Njaaréem ak Mbàkke xam nañu ñoom ñii ñu seen bàyyi yar lañ te teg lañ ci saraatal mustaqim te ñu am fula lañ kon gars yi la sëriñ Siri Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad waxoon te sëñ Mouhamadan wax ko ma jottali ko moo ne yéen ñi àndoon ak sëriñ Saliou maa ngi leen di jox ndigal na ngeen dem jaayante ak sëriñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad mbooloo maa ngi nii ñi nga jot ak ñi nga jotul ak ñi may woo téléphone ñëpp di wax ni ñu ngi lay woo te duñ la jot te yitte yi bari rek ñoom ñëpp ñu ngi yeesalaat seenum njëppal di ko jaare ci sa jëmm te nga mate ko sëkk ndax ni sa waajur tarbiyoo nga tarbiyoo sëriñ Saliou Mbàkke ba am ngërëmam kon yàlla sàmm leen mbooloo mi wax ji du gudd mu néew bari yàlla tombee ngërëmal suñ borom te yàlla bu dara nekk àdduna yàlla bu dara nekk ngi sal na lépp nekk jaamu yàlla bu ñu liggéeyal suñ borom ci darajay sëñ Tuubaa di ñaan yàlla sëñ Saliou mu sëñ Abdou Lahad yàlla suñ borom yokk ay leeram taasu ci barkeem tey xol yi moo fees moo tax mënuñoo wax dañ doon yëkkati ay seede rek ak i kaddu jaarale ko ci jëmmam di ñaan njaboot gi ñëpp barkeel waaye di siyaar baax sëñ Abdou Lahad Lo mii toog nga xam ne jarbaat la ci sëriñ bi mbokk la ci sëriñ bi waaye muy taxawaay yu rafet moom it ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam ak Baye Modou Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay ak mbooloo mépp bëgguma lim ñu fi bëri ñi ci ëpp xam naa leen ndax maag ñoo ma dëkk wala su ñu ci bëpp su ma dëkkul ak ñoom it min naa leen ñu ci bëri mën naa jaar seen tur kon yàlla na yàlla sàmm leen xëydan wa rahmatan wa barakatan min lay baddi wa salaamu aleykum wa rahmatullah La
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا رحمن يا رحيم ربي بما يسرح الأسان قد فجعا بجاه أفضل من لله قد لجعا ربي بما يسرح الأسان قد فجعا بجاه أفضل من لله قد لجعا ربي بما يسرح الأسان قد فجعا بجاه أفضل من لله قد لجعا حمد لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتيا ملعا محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل بي كلعا أدعو إلى إلسي أمت مواهبه بجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جل أحواما وكرمني تكريم هاد وكل من لغن برا رحمن حبل جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من القرآن قرأ ودمد المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدعا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ردى محلت ما خطناه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يشد خمسان إلهي بالمناجحات وأبدا أغنى يدي أنهات سان إلهي بالمناجحات وأبدا أغنى يدي أنهات دلها للعلماء والأولياء من لا يسأل قوة وعليا دل علي العلماء والأولياء من لا يسأل قوة وعليا قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتقول أبدا خير المرام قصيدتي فاخت قصائد الكرام
تقول أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل ملك كان مناسيا وعصى الملك ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك الله من نويت أن أحمدك بخدمتي لوجهك في توبة في توبة في توبة وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار قدوس اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك اللهم من نويت أن أعبدك بخدمتي لوجهك في توبة في توبة في توبة في توبة وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار قدوس فرحني سلام والمنان تفريح باغي عنده الجنان فرحني سلام والمنان تفريح باغي عنده الجنان يقول أدب في ديوري رب الورى القدوس ذو الخيور دعا مدادي والخلام اليوم وبعد موت لمخد العوما أنبأني عليم والخبير وكان الواسع الكبير ردت بطل بحق فزحق وللجميل كتسقيادا وجدت وفروا ما تسوى demoon fa ngir ziyaare ko demoon fa ngir nuyu ko demoon fa itam pour feddali suñu kóllëre ci digganteem ak ñun ak dëkk bi ndax lii muy def ci dëkk bi nekk na lu nga xam ne lu am solo la ndax bés bu nga xamee ne bés bu màgg la mu taamu suñu dëkk bi taamu askanu dëkk bi taamu jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ngir toog ak ñoom ci bés bi defe naa ne loolu yàlla rekk moo ko mën a fay yàlla fayal ñu ko bëgguñu nag kàddu yu gudd ndax tey jii bés bi dafa am boroomam te itam kilifa yi war nañ cee jël kàddu wax ci kàddu moo tax dañuy santaat rek waa daara ji sant mag ñi nga xam ne ñoo fi teew sant ñi fi teew yépp wax leen rek suñuy kàddu mbégte suñuy kàddu kontante bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fii ñu ngi ñaan yàlla mayaat ñu ba déwén ci bés bu mel nii ñu mën fi teew kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di teg sa loxo suñu nuyoo jëme ko ci njabootu Xaadim Rasuul yépp tàmbale ko ci bopp ba ci suuf di leen sant di leen gërëm di leen wax alhamdulilahi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu
mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax te di leen ndokkeel tey ñaan yàlla suñuy nuyoo ak suñuy ndokkeel fekk leen ci jàmm. ginnaaw suñuy nuyoo ginnaaw suñuy nuyoo yéen bu bëggoon lax si benn morceau bi suuf bu bëggoon lax si benn morceau bi bismillah bismillah morceau fekk morceau yi waaw ginnaaw suñuy nuyoo ak suñuy ndokkeel ngi ziyaara sëñ Abdou Ahad moom Serigne Sall mu koy ziyaar bu baax te di ko ziyaara sunu sëriñ bu tedd boobu di Serigne Saliou di yóbbante nuyoo ci moom ak ci njabootu soxna Mame Faty nga xam ne tey bu yàlla dogalee sunu dikk fii sax mi ngi tàmbalee woon ci sunu kóllëre ak soxna si yàlla dogal nu tàmbali di fi ñëw ba li yàlla dogal nii lu bari ci waxtaan wi suñu dikkee moo daan na ko farale ba noppi daan wax ne su sañoon day yàgg lool ndax amul lu ko gënal loolu nag dal ma ci moo dal sëñ Mame Mbaye Guèye nii yàlla àtte mu bàyyi ko Taïf nii ñëw programme boo mën a jàpp bu gàmmu gi jotee danga koy daal di bàyyi ndax day mel ni léegi te mu yàgg te loolu nag dara warulu ko lu dul jëfi lislaam rekk a tax def lu baax nag bu la ca nit ku baax a wooyee dalaa dimbale ndax daa mel ni ku am ab gopp war a bay nit ki ñëw ne la fii sëq nam ñax kaay bay noonu rek la mel kon nag ñu ngi koy wax ne ko it àdduna moom moo demee nii bés bu set nit dara dal ci sa kaw loo xam ne séentuwoo ko woon ndax loo xam ne su doon jaay wala muy tàggoo bu dikkooy da nga naan ko yóbbu ma te bàyyi ko fi loola da nga ciy xam ne dogal suñu borom rekk man loolu ndax waxtu wi daaw ñu ngi fi bokkoon nekk ak sëriñ bi ñu xam ko ci ak njàmbaar xam ko ci gëm yàlla xam ko ci tedd bi nga xam ne moom amutoon ci àdduna lu bëgg lu dul gërëm sàkkutoon ci àdduna lenn lu dul gërëm ndax loolu mosu koo mën a fanaanal àll mbaa mu yenn ko fa lu dul gërëm sëriñ bi ba mu xam ne ñu teg ko ci loxo sëriñ Saliou
daa am ko ñuy wax sëñ Bay Sakho ca Mbàkke kii xam na daa ñëw mooy jàngale alquran foofu ci kër suñu Fadel moom ma nett ne daa nuyu suñu Fadel nekk nit ku baax day boo ko dee fekk fi barab fa nga daan summi say dàll boo fa agsee sax summi say dàll te xam ne ngay gis noonu lañ gëmee ne ñu ngi ànd ak Serigne Saliou ci bisu tey bii li tax lu baax it ci àdduna def lu baax gën lépp mooy lu mel nii boo ko fee taxawal ko li tàmbalee ci ki nga xam ne moo ci gën a néew lu mu ci def ba ki ci gën a bari la lu mu ci def ñëpp ba ki ci yéene sax te amul lu mu ci def ñëpp suñu borom danañ di fay waaye ku ci am ngërëm wala nga am ci jaago wala nga am ci lenn ci bés bi moom dina ci am moom ñu ko sosoon te loolu it ñu ko sosoon ci ndigalu Serigne Saliou ndax nen noonu la ma ko nettali woon kon tey bésu gàmmu la bésu gàmmu nag ko ni xam na ne bés la boo xam ne dañ ciy feeñal jikko yu rafet li tax nit doon doomu aadama li tax nit nitee ndax nit day dund di lekk ñax di lekk yàpp gaynde di dund di lekk yàpp xar di dund di lekk yàpp ñax ndax doomu aadama moom ñoo bokk déedéet waaye ñoo bokk lu ñuy dundee ndax terre bi fii ci suuf si fii la terre fii ku fi dund ci kaw faw nga jëfandiku ci dara li leen di wutale ñoom ñaar mooy li ñuy jëf te it nit li ko wutale ak ñooñu mooy am xel su fekkee nag guddik tey bii ñëw nañ fi daje lekk ba suur naan ba mandi war na toog déglu xasaayid yi jàng alquran déglu ñu waxtaan Seydina Muhammad ndaxte kat ku ne xam na ne la woon njaare mit noonu la ko Sëñ Tuubaa daan def te yaakaar naa ne programme ba moo ko daan defal boppam ndax moo daan jox ku ci am ak cër moo la ko daan def jël sëñ Massamba farale ko ci xasaayid yi ba maam Siréloo di dund lu aju ci jàkka jeeg li ko wër mu farale ko sëñ Malick lépp luy information mu farale ko nun la daan def ba yëpp jeex loolaa taxoon fa mu nekkoon mu doon fa dund lépp di dox te dara kalewul Sëñ Tuubaa jëfi lu doon aadama la jëfee ci saahir bi doon gis loolu tax kon ci biir baas bi buñ fi dikkee war a waxtaane nag suñu sang boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo tax sunu nite feeñ ku yàlla bind ci àdduna rek kookoo tax suñ dikkee nag diirub liñ fi am muy benn waxtu muy ñaari waxtu muy ñetti waxtu muy bëbët set nañ xam ne loolu dund gi gën ci suñu dund la bokk moo gën moos dem ci sab lal di nelaw loolu tax Sëñ Saliou daan wax ne koo xam ne bésub gàmm dañ ne tey la gàmm ak démb la woon gàmm moo yem ci yow ak jullit tey la gàmm ak démb suba la gàmm ak démb la woon gàmm war ba yem ci moom war nga koo yëg war koo dund rawatina bu fekkee taalibe bi murid nga parce que murid du rek lenn lu neex nit mu ñëw benn association rek nga bokk déedéet ak pas-pas bu nu woote la bu jëm ci yàlla pas-pas boobu boo ko xamee jariñ ci boo ko xamul doo ci jariñ pas-pas bu am solo la ndax lépp lu baax luñ lay wax ci adduna bii mu nekk lu baax nag laa wax na nga seere ni mi ngi ëmbe ci ak taalibe daan kuñ tuddee Sëñ Mor Talla Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa dafa toog ci kër gi ba yàgg benn bés muy génn daan ne tël rek yem ci moom muy defar di defar ci kees mu ne ko ana kii mu ne ko Mor Talla Fall moom maam Cheikh Fall Sëñ Tuubaa daan ne ko Mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa borom nee na nga wax loo bëgg mu defal ko xoolal diggante kii wax ak ki muy wax ak ñu soriwante du seex bi de ndax seex baa nga teg këram muy maam Cheikh Fall ak i taalibe waaye kii doomam la day wut si ngërëm day liggéey ci kër gi
ki nga xam ne mooy yaakaari jàmm yi àdduna ak alaxira te suñu borom yegal ko mu wuutu fi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi Ahmadul Xadim bi wax la daan ne kon dama ne sa borom nee na nga wax loo bëgg mu defal la ak yàlla ci juróom-ñaari asamaan sidratul muntaha ca aras ca kursi yàlla ma tax alquran wàcc rasulullah yi wàcc yàlla mu ne ko sa borom nee na nga wax loo bëgg sa borom defal xoolal gi jege ci liggéeyal waa ji baax muy ndaw la mu tàmbalee bëgg làmb ndeyjoor ak càmmoñ Sëñ Tuubaa wax na ko baa ma ko ñaareel ba ñetteel ba mu ne ko mortala wax na ko laaj ma ko ma laajal la ko sa borom mu ne ko laaj ma ko ma laajal la ko sa borom mu ne ma neel laaj naa la ko nee na suñu ne mu ne ko laaj naa la ko mu ne ko sa borom nee na nga laaj ak taalibi daane ko ak taalibi moo gën fii moo gën fa njëg yow ma jaar loolu mooy li am solo am na koo xam ne ku ñu wax Sëriñ Abibu Mbàkke moom it daan nekk njaareem bañ tërbiyee ko ba noppi Sëñ Tuubaa jañ ko benn ndab dana ko Abibu mu ne ko Mbàkke mu ne ko jëfandikoo fii mu tàmbali yëru jël loxoom di ci yor mu ne ko fas ci loo bëgg fas ci loo bëgg Sëñ Abibu nee na Sëñ Fallu nee na Sëñ Abibu nee na bi ma tàmbalee yor sa loxo bëgg a jëfandiku sëñ bi daal di xëcc ci ndab ne ko Abibu jox ma ko ma fasal la man mi nga xam ne su fasee du fecc ko ak dina fecc ko ala kon ku ànd ak moom da ngay xam ki nga ànd ak moom kan kooku mooy ñëw ci jamono yàlla wax ak moom muy yaqulu lisaanul xaali li kun xadima man xamaaka anil akdaar nday sara daan ne ko yow Cheikh Ahmad Bamba damaa bëgg nga jóg ndax jóg jot na àdduna bii lu ne xëccoo xuloo xeex jaayante daraja ëppalante njaboot ëppalante alal nangu alal jàmbur nangu yëfi jàmbur dem ak nit avocat mu daan la neexlaate ger tawat gàtt fan yooyu rekk fan te nit ñi dama leen a bëgg ñu dugg aljanna rawatina nag nit ñu ñuul ñi africain yi nga xam ne ay jaam rek la doon def mbaa nit ñu ñuul ñi xam nañ ne Serigne Touba moo wecc ci ñoom ak yonent est-ce que loolu nit ñi xam nañ moo tax amuñ Muhammadu Rasulullah de waaye am nañ Xaadimu Rasulullah am nañ Xaadimu Rasulullah te day ku dajal moom yowmal xiyaam di nga xam ne bisu keroog ku amul Muhammadu Rasulullah te am Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax kat moo waxoon ne aqdimuhu ila duxulil janna daarul xaraari wal munaa wal mën yaskuru kulliya bil kitaabi bila muadaati wala ataati bi mu ñëwee ci jamono moom itam xam ne yàlla wax na ko ne ko yow nii lañ samp yaay borom yàlla mu fas yéene jëfal kan sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam annabiyu rahmatul muhdaat ila xalqi jamia ki nga xam ne yàlla moo ko joxoñ ne ko ma arsalnaaka ila rahmatin lil aalamiin yërmande rek la tax a ñëw ci kaw jamono yërmande jooja day mel ni puso bu yàggee day réer parce que nit ñi àdduna da leen di yóbbu ci ay débat wax ñu ñàkk solo yoo xam ne jeexal seen temps ci lu dugg bañ fàttalee yoon jàll Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nag yàlla def ko occasion mu dikk bi muy ñëw fekk na mu waxante woon ak yonent bi ca azal moo tax bi mu ñëwee jamono mu firndeel ko ne raama rasulullahi ilahi kawni xadimahu abdullah yéen yàlla moom moo sàkk ma nekk xaadimu rasul ma nekk xaadimam yu xaatibu nii maaxitali bi mu daxal na madi an ajiban mufhiman faiqa raay daan ne ko nag taggal na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loo mën waxal ma ko ndax su ma doon rëccale ci Muhammad dama naan rëccale naa ci moom ndax wa innaka la ala xuluqin azim wa rafa'naa laka zikrak Muhammadu rasulullah wala sinama wasida alal kuffar wa xamaa baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwan soxla wuy woon lu dul ngërëmul yàlla ngërëmul yàlla loolu wa ridwan min allahi akbar nga xam ne yàlla nee na ngërëm mooy la ëpp solo ci am moo fi nit di jaar ba am ngërëm ndax da ngay tabax ay étage am ngërëm ndax da ngay dëkk suuf am ngërëm ndax da ngay yéeg ci ak yooyu am ngërëm fan la nit di jaar ba am ngërëm fenn képp la nit mën a amee ngërëm mooy nga am ku la digal te ku la digal jubóog yàlla te Sëñ Tuubaa moom jubóog yàlla suñu borom jox ko digal muy digal jàng yi def nee na
koo xam ne kii def nga ma ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni saxaaba yi defal rasulullah danaa la defal lu mel ni li rasulullah defal saxaaba yi te seetlu leen si Umar ibn Xattaab si Umar ibn Xattaab jàmbaar la woon waaye nag nga xam ne njëlbéenam gëmul yàlla daa nekkoon ci bakkanam dem ba àgg ci neenal li ko gën a yéem mooy am doom fi jigéen parce que booba doom jigéen gàcce rek ko doon dem ne damay suul sama doom suul doom muy dund màkk ak doom nañ ci bon bu mel noonu suul nee na fi ma ñëwee di gas bu bëgg koo suul nee na mu gis ne suuf si dafa tax sama yére nee na mu ne ko bàyyi ne suuf si dafa tax sama yére nee na loolu bi ma duggee ci lislaam loolu lay rëcc di ko fàtte si naamar moomu mu mujj doon xalifa sani muy xalifa ñaari ko lislaam kon ndekete lislaam day fóot nit ki day defe nit waaye nag bul jàpp ne lislaam rakk ak mag la ñu mbokk ndey ak baay yóbbulul lenn ak taalibe ki ku bëgg am te rafet na ko duñ ko xamee muy jullit bi dëgg-dëgg waaye su ngeen xamee ñoom ñaar nga xam na lu ci des jullit dëgg soo ko mën ko werante neen mooy taalibe bi dëgg ndax siraat yi siraat yi mustaqim la di aussi naa min al aqdaari kal may yoon Sëñ Tuubaa nee na sunu yoon wi nu yàlla tànn la nee na ñax da caa taxut nee na dara da caa taxut daf muy fàng leer mandarga yi sëkk yoon la boo xam ne boo jaare jàll mosoon yi àlu aday wa day wa asa shafii yi ki nga xam ne nag mooy ma doxal bul ragal feebar bul ragal tawat bul ragal la maa lay aar yëpp nee na kooku mooy ki nga xam ne bu yemoon xiyaam ku fa dajewut ak man te ànd ak moom danga ma fa ñëw muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon mu ne man waratuma def ci àdduna dara lu dul ne dana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne man na alayya Allahu bil wusuli wajaadali bil kasbi wa tahsili man daal damay dem rek ba àgg ci suñu borom ne ma Ahmadu agsi nga fi man léegi nag loo bëgg mu ne ko yaa ma waxoon ne ma demal liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy dallani Allahu ala Muhammadin wa xaarani Muhammad bi sallam demal liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na may liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ba àgg ci fii ma àgg lu ko suñu borom wax daal ne ko agsi nga kon danaa la defal yaari yëf mooy loo bëggati dana ko am waaye li gën a gaaw mooy loo wax loo bëgg waxal loola nekk la ko bëgg loola kuñ ko joxoon ku sëñ bi baax mën ngaa yàq am loolu moom yàqul li kun fa yakunu xaajib min ka bi laa yàq ni wala taxaaj kon yàlla defal na ma mbootum kun fa yakun ci sama lépp lu ma bëgg rek sa loolu su borom defal sax te liggéey booba moo taxoon amul guddi amul bëccëg ba muy tuut tànk ci ni ma ko mën a waxee di am fanweeri at la wax yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mi ñu defal guddi feeñu ko ci biir këram fekk muy jàngale ne ko jógal mu jóg na Seydina Jibril feeñoo woon Seydina Muhammad ca xaaru Hira ne ko jógal ne ko iqra mu ne ko maana bi xaari nee na fa dammanii wa arsalanii wa xaala li iqra wa qultu lahu maana bi xaari nee na mu jël ma def ma nii daal di may waccaat ne ma jàngal ma ne ko am xaw ma lu may jàng nee na bi ma ko defee yoonu ñetteel bi la ne ma iqra bismi rabbika jàngal turu sa borom nee na mu daal di fay jógee daal di daw dem ci kër ga waaxu dem ci kër ga ba mu àggee ne Xadija wuyu mu ne ko man de am na mbir mu ma gaaw damaa jàpp ne xanaa rab la wala lu mu doon mu ne ko lu xew mu ne ko man damaa tiit dafa am lu ma feeño la jot mu ne ko yow mii sa doxu mbokk sa ngor sa mbaax sa dimbale way ñàkk loo xam ne doo fekk lu ñaaw mukk ci àdduna yow mii nga xam ne kenn du la wàlli bañ di ko wax lu rafet di ko wax lu rafet ne ko yow yàlla du la toroxal mukk ci àdduna daa ne ko nag waaye kaay ñu dem ca war a xatum lu Nawfal ñu wax ko bañ àndee dem ca génn góor la woon bu daan jàng téere bañ jàngee mu ne ko waxal mu dégg mu ne ko li nga gis mu mel wax ko mu ne ko lii mooy naamus bi daan wàcc ci Seydina Muusaa daan ne ko kii mooy yónent bi mu jul xeet sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci nag naan ko ako neexoon ma fekke jamono bu la say nit di génn mu ne ko awal muxriji ya mu ne ko naam mu ne ko tax dana ma génne mu ne ko waaw yàlla itu nii kuntu fi aljasa mu akoon neexoon ba ma fa demee mu fekk ma fa tey war a xatum nu Nawfal benn waaye ko wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku
jafe-jafe yu ne am na ko ci keroog bi mu ñëwee ci biir néeg bi dal di jël am mbalaan teg ci boppam yàlla tudd ko loola tuddee ko loola yaa ayyuhal mudaththir qum jógal jot amatoo ko de kon àdduna ku fi toog ku fi juddu ba xëy nekk mu kàllaf jàpp ne àdduna bànneex la xamoo bés boo liggéeyee ba yàlla may la wërsëg ba nga jàpp ne bànneex a des tawat na la soox xam nga su la bàyyi te fu mu la jëm ci bànneex moo tax lu fi waaye am muy xëy ak am ngont def ko liggéey yàlla liggéey yàlla bi ci gën def ko liggéey Rasulullah bi ci gën mooy def ko liggéey Sëñ Tuubaa ànd yëpp baax waaye fi mu ne ci jamono léegi jii ñu toll ci àdduna bi dans le monde entier ànd ak Sëñ Tuubaa gën a wóor fi mu ne nii pas-pas yëpp a yoo xam ba mu des pas-pasu Sëriñ Tuubaa ki dox ñëpp a tiit ñëpp a yox-yox ñëpp a ragal ba mu des doon murit doon taalibe murit mooy koo xam ne buñ la wooxee ci mbir ne la kaay nga ne jaay naa sama bakkan tey su ma dee jaral na sahabatul kiram defuñ lu ëpp loolu de keroog ba ñuy jógee Makkatal Mukarram di dem Badar xamoon Madinatul Munawwara di dem Badar boobu léeru leen woon ne danañ jël wax léeru leen woon de ñetti téeméeri nit 300 personnes et quelque 300 personnes daje 1000 personnes ñu yor seen i ngànnaay yor seen i giléem yor seen i fas ànd ak seen i jigéen ñu ngay tëgg ànd ak seen i géwël ñuy xunjum waaye pas-pas lañ tuddee al quwwatu wal iraada lu ne mën na loolaa tax nag ñu gis ne kon taalibe murid pas-pas bu mel noonu la war a lu leen yonent mas a wax du fa nag moo tax Sëñ Tuubaa ne woon ndigal comme taxa naaje boo jógee tamit da nga dale ndigal comme taxa naaje boo jógee di nga dale Sëñ Saaliw mii mas na maa ñett li benn bés ca njàngalo ca gàmm nga doon def fële jon waa ñuy waxtaan guddi mu ne ma daa am benn jamono nee na Sëñ Saaliw ne ma fekk ñu mbay ma xaw a doy waar lool ndax jàpp gi ma doon jàpp machine bi def ci liggéey nee na bi ñu demee ba àgg ci defar gerte gi ba di ko jàpp bi mu dikkee ci daara ji daan ne ma kaay ñu seeti gerte ga nee na ma ànd ak moom ñu ñëw ba agsi ci wanag bi mu taxaw di xool gerte gi ba mu yàgg mu daal di jël laf mbubb ma daal di jooy daal ne ko Sallaaw de xam nga lu tax nga am lu toll nii mu ne ko samaam dala rus ndax sa ñax wa nga daan jàpp di ma suuf rek mu ne ko waaye ku gis xam ne lii karaama maanaam lii mënut a am ren ndax ni nawet bi demee waaye nee na da ko daan wax ne ko am nga sa nawle yoo xam ne ñi mel ni yow lu mel nii duñ ko def waaye nangu gi nga nangu moo lay may li nga dugg keroog la may natt naan ma ba doo ngay ñëwee ca daara ja fekk ma fa mu ne ko loolu de ak ma ko bëggoon a xam ak ma ko bëggoon a dégg mu ne ko waaw loolu la demee de booba de donga yi dañu néew lool ma nekk faak ñoom bi ñëwee ma dugal leen ci biir daara ja xëy na donga bi mag ñaar wala ñett wala ñeent ñu nekk ñu naan genn ak fetal la fetal gi benn bala ca nekk nee na ma yor ko pël yi ànd mbooloo mu bare ñett ñi la rek na nee na bi nu agsee ñu jàmmaarloo ñu dem ba mu yàgg lool sama borom mii dogal lan ca dogal ak teggi ñoom doxee nee na nag ma jógee fa daal di ñëw Touba coow daal di tas bi ma ñëwee nee na maa ngi fekk keroog sëñ Abdou Khadim bi gane si Sëriñ Saliou bi ma ñëwee nett li ko mu laaj ma nu yëf ya demee ma nett li ko lépp mu daal ne ma kaay ñu ànd nga nett li ko si yëpp nee na ñu ànd may wax baax mu nuyule ko man daal di ko àggal suuf daal ne ko loolee ma la doon wax de ca daara jeeg kii la sëñ Blanc ko jur mën la ko jox maa ko yor maa mën la ko jox daal ne ko sëñ Abdou Khadim ana mbir mënul demee mu daal di koy nett li sëñ Abdou Khadim yéemu toll daal di xaram loolu bagara jale rek mu ne ko mbàkk kon defal ko la ña demoon ba lañ ca amoon nañ ko defal ci biir mu am na ko waaye nee na bi mu demee sëñ Blanc nag nee na sëñ Blanc di ko nett li nee na sëñ Blanc def ne ko bala nga wan a xam sa maam benn bal booba ngay wax nga dóor ko foo toqal ñu bal ñi loolu nag sëñ Blanc nee na moom bala nga wan a xam sa maam benn bal booba nga joxal ñu ko dóor boo dóoree kon beneen bal boo dóoraat ñu ne bal day ñëwaat ko kenn du soxla loolu la ko kon li muy firi mooy aw ñaq réerul borom loolaa tax ku xam
li nga jëf ba am ngërëm loola ku ne xam na sa mbir mi nag loolu tax bi sëñ Tuubaa liggéey ba àgg suñu borom sëñ Tuubaa ne damay liggéey ba àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ma kaay ñu dem ci sa borom nee na ba ma demee ba àgg ci sama borom dafa ne loolu lu la fi indi ma ne ko ni yàqoodi nii ilayka hubbullahi wa ta'atika rasul daan ne ko li ma womat ba indi ma ci yow mooy sopp na ak sopp sa yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daan wax ne kitaabu rabbi wa baytu rabbi wa ruuhu wa rasul saadu rabbi sëñ Tuubaa nee na téeréb yàlla bii di alxuraan nga xam ne bi yàlla wax ñu jaam ci la ko jaaral ak rasulullah ak baytu ba nga xam ne moom la joxoñ wax ko inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladii bi Bakka mubaarakun wa hudan lil aalamiin fii aayatin bayyinaatin maqaamu Ibraahiima man daxalahu kaana aaminan mu daan ne néeg booba ak Seydina Jibril mi nga xam ne lu yàlla bëgg wax ci secret moom la ko wax te mus ko bët mu nangoo ni moom ndigal mën a nëbbee ni moom ndigal ba nañ def ànd ak yonent yëpp ba yonent yi jeex nee na ñii su ma leen xoolee day dolli sama cofeel sama diggante sama borom nee na ñooñu ñooy sama xaw dama ñooñu lay rek kon loolu mooy pas-pas loolu mooy engagement ñun nag dañuy fekk suñu benn morom boo xam ne yàggu waroo ko roy nga di ko roy fekk loolu kenn warut wax nga di ca coow bu dégg ba cëg déedéet nit soo jógee wuti ne la dama dem Sëñ Tuubaa nee na ilayhi wajjahtu bil iltifaat wasaani bii ay afaat nee na dama na suñu borom gisuma ndeyjoor gisuma càmmoñ dara yàqu na nee na ba xëy na àgg ci yàlla mën na am na yéen baax bi di wusul ba yàlla ne ma xéwalee ma mën a àgg ci suñu borom nag rëkk àgg ci yàlla loola tax nee na sama borom ne ma loo bëgg nee na ko ma ne ko jittu ko taaliban li nafsi ma ne ko damaa dikk de pour fàggul sama bopp nee na sama xel dem ci mbindeef yi ndax yàlla la ma waxoon bokkut ak loolu ma ne ko wala ko ak jàng bi leen fàtt man sëñ Tuubaa kenn mënu ko fay sëñ Tuubaa ku la mën a wax ne mën na ko fay kenn mënu ko fay moo tax ñu di ko sant ndax sant dafay dëgëj ak fay sant day istixraar ak fay jiitu ko taaliban li nafsi wa lahum maxtatoo lanaa kul wala loolu lay wax yàlla donc dikk naa de mu ne ko lu lay mu ne ko sàkku si mu ne ko sàkku ngi kam mu ne ko sama bopp waaye nag xel ma dem ci mbindeef mu ne am mbindeef yow mu ne ko li nga ñu tànnal yow suñu borom te soxla ko loolu laa bëgg nga defal na ko bën mën a dellu si waat ci yow suñ fàllu si Ibra nee na day ñàkk ne sëñ Tuubaa ca gànnaar ba ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke yaa ngi def si Ibra mu ne ko Ibrahima war ngeen a sant yàlla mu ne ko alhamdulilah mu ne ko taw ak aw karam mooy mu neex ak mu naqar mu ne ko ah Mbàkke mu ne ko waaw yàlla da leen bind àdduna sàkk leen indi leen ci àdduna def leen aw jaamam ngeen di ko jaam mu sàkk ma indi ma ci jamono ba ma indi nag dafa am lu ma wax ne ma soo demee ba naxal ma nit ñi indil ma leen danaa la jox nii mu daal ne nii yi suñu borom de nag looy dox sama diggante ak moom loolu du ma ko seetaan daanaka Ibrahima xanaa xamoo ne fi mu nekk nii su ma neexoon boyal seeni bakkan ngeen di def lu leen neex ba faatu ma dugal leen aljanna te sama borom du ma laaj man tax nga def su ma neexee ma di leen togg di leen xisaab ba leen faatu ma dugal leen sawar te sama borom du ma wax ne ma tax kon yaakaar naa ku àgg ak sa borom fii desee du la dara foofu noonu suñu borom def noonu sëñ Tuubaa demee ci biir borom loolu tax ma naan sa askurullah ci jannati muqtadiya danaa bàkk suñu borom an wali xaaru waa xaru yàlla moo ma ci des ak suñu borom la ma defalee ak des yàlla moo ma defal ak des danaa fi nekk ba faw lakum xitaab yi am la asli jumlatakum yéen laay waxat yéen jamono discours la bu sëñ Tuubaa sànni rek yéen laay waxat yéen jamono bi fadli man suur na aadawa nin naa dama leen bëgg a wax ne leen ngëneel lu yàlla amoon wàcce na ko jox ma te jël naa yàlla daf ne ma laajal ma laaj nee na mu jox ma lu gën a kawe loolu tax madata lii madada man laa yaxfa alayhi shay'un jubtali bil axfa sëñ Tuubaa nee na la ma yàlla defal bala nga faa àgg ci daraja wala nga di ko xam faw nga dem ba am juróom-ñaari bakkan di nga dem ba am ci juróom-ñaari bakkan te jaam bi àgg juróom-ñaari bakkan mooy an nafsul maradiya wal mardiya bakkan bu ñu gërëm ginnaaw nag loolu yëpp mënoo ko
ñi jàpp ne ak taalibe bokkul ci islam dañoo xamul ne inna laa sara li am sa waa mbal benn lu jar loolu ak taalibe la ko leen ko may ndax kat la leen ko may mooy ba ñuy def suñu ko day biir ca am juróom-ñett ca booba xam nga yonent baa ngi xare Xaybar ci juróom-ñaari daal te xare ak Banu Xurayza ndax daf caa jógee Banu Nadir commencé dem lékki seen pacte yam si ñeenti woon ak Banu Nadir mu dal ci seen kaw dal dem génne Ijla Banu Xurayza suñu borom yebal ko ci ñoom suratul Asri looloo tax mu wàcc atum ñaareel ba ci la xare Uhud at mu njëkk ma ci leen xare Badar juróom ñett téeméer nit ak nangam gañit rey ci ne ñaar fukki nit jàpp ci jàmm juróom-ñaar fukki nit muy téeméeri nit ak ñeent nekk na ñu wax daw ak seen fas ak seen lépp di waa nag ñëpp daw atum ñaareel ma loolu fukki fan ak juróom la woon ci weeru koor bañ duggaatee weeru kore ba ñu xare moom Uhud bi ñu ñëwee Uhud nag ci lañ dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëloon ay nit ñu tàmbali xare tuuti ñu daal di gis ñuy séddoo gala gi ñu jàpp ne ñi gañe nañ bañ agsi ba gaañ Yonent bi damm bañu sallallahu alayhi wasallam ba tuur deret loola ku ko xam ne kon bu dee coono def na ko bu dee tuur deret ngir lan ngir suñu diine jii tey fanaan na ci xunti fanaan ci ay bët ànd ak Abu Bakar lu nekk ñetti fan mu am na ko xaare Xiraa daga na dem ba mag xaare Xiraa ku fa dem nga xam ne doo mën a def lenn ab xat bu ndaw la moom Seydina Abu Bakar ni bokk fa toog Seydina Abu Bakar nee na bi ma déggee waa Makka di kërëb di daw di ñëw dama ne ñii bu ñu xoolee seen suñu tànk ndax dara tëju ñu du ñax Makka xeer dong la nee na Yonent bi keroog daf ne mu fël ni ma Abu Bakar nee na ma wuyu ko mu ne ma laa tax sax ba baax ngeen sëñ Tuubaa def di fas ndax moom Rasulullah rek la yu Seydina Muhammad rek la yu daan ne ko bul jàpp mukk ndax yàlla ngi ànd ak moom am nan nañu def ba lekk ba naan ca waa Makka leen di seet te loolu mooy pexe bi mu niñ ko mujj a def li ma lay wax ne bi ñu àggee am aussi nii problème yooyu am yàlla daf koo defal mu dem gane ji suñu borom gane ji yàlla aussi bi nit kuy dund ci kaw suuf ñeneen bi gane ji ne yàlla loolu gën a garaaw ci àdduna nga àgg génn guddi képp booba Abu Talib dafa nelaw Xadijatu nelaw dañ ko daan jàppale di ko wétlee ñi ci des dem Habasa juróom-ñett fukki nit ak ñett ñoo njëkk a ñëw ku ñëw Abu Salama moo njëkk a jógee Màkk gàddaay ngir daw diine ñun ñu nekk fii tey oto yaa ngi nii baa yaa ngi nii lamp yaa ngi nii lépp ngi nii dara de suñu ñu rafetal suñu diine te ñuy xëccoo di xeex di xuloo def la dara jëru ko ci am dara jëru ko ñooñu jógee nañ foofa jéggi géej ngir rawale seen diine xam ngeen ne loolu lu yéene yi moo tax wasaabiquuna awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar yàlla tag leen lañ cee amee nun nag ci cër wasilka boobu bi ihsaan buñ leen jaaree fi ñu jaar te rafetal radiyallaahu anhu wa radu anhu danañ ko bokk ko moo tax Sëñ Tuubaa ne ngërëm yooyu ñun ñépp am yàlla day defal na ma ngërëm noonu lin xaada wa ridwaanu nabi muhammadin alayhi xayru salawaatu samadi Sëñ Tuubaa nee na yàlla defal na ma ngërëm loola wasale lii xat am jazaa'ullah mu xaladin bi xadri saatillah Sëñ Tuubaa nee na wér na bu mat sëkk ne yàlla pay gam yore di ko jox jaamam yi pay boo ko teg na ko sama loxo Sëñ Tuubaa dafa boole yaari yëf mooy payu yàlla ak ngërëmu rasulullah loolaa tax keroog bi mu sancee Tuubaa dal di woon maam Cheikh Fall mu dikk Sëñ Daam Abdourahmane Lo Sëñ Samba Diop Sarr Sëñ Aliou Sarr Ndiaye ak mag ñu baax na daan na leen wax leen lu ngeen bëgg seen borom nee na gërëm na leen yàlla gërëm leen yonent bi gërëm naa leen seet leen loolu fi nga xamee ni mbir mi nu naxe ñu dox tuuti ku fa jógee foo dem rek gis nit ñi ñëw ci yow naan la jox nañ la suñu bopp li jëbul ci yow ñu daal tàmbul ndax xam daal ne ndekete mbir mi kat duy nax te booba sampaguñu kër maanaam li ñuy wax soxna takkaguñ ko sampaguñ ko waaye gis nañu lim defar rakkam muy maam Cheikh Anta ca gaawaa mu daal di am mbooloo mu dul jeex ndax ci kër Sëñ Momar Anta Sali la ko jëlee déedéet loolu barkeb Sëñ Tuubaa moo tax li Sëñ Tuubaa yor
aslamtu nafsi ci maye ak na moo tari boo jébbaloo nag boo jëf am ngërëm am pay moo tax kum ma sa gërëm lu mu wax ne yàlla defal ko suñu borom defal ko loolee am na ñoo xam ne bu ñoo xam ne waxat loo bëgg mu ne Mbàkke de dama bëgg li nga may defal nga dencal ma ko ba yow ma sëñ bayti sëñ ba sëñ baabu bi keroog bi muy jébbal ndeysaan sëñ Tuubaa daa wax sëñ Adama bi ne ko Adama mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal wutal ma téeméeri dërëm ma fekk sa aajo waxal rek léegi ku man loola waxal jamono jaa ngi nii man de ku ma laajoon junni léegi ne ma fekk sa aajo ma jox la loolu la ko waxuma la aajo yi fayal la dara de wala wutal la kër de wala defal nag déedéet ma faj sa aajo li nga bëgg sa diggante sa borom te di ko wut mu jafe la Sëñ Adama gi daal di génn dem ba àgg Ndar daje fa ak sa mbaloo be am lu mu ko santoon mu am lu mu ko defal mu jox ko ay koppar mu ñëw indi koppar yi Sëñ Tuubaa xam ne koppar yi jógee ci ñaan la te mu lekk koppar yooyu moo tax boo ma sànni gis sëñ Saliou bu ñu ko jox xaalis muy sànni ñu tànni xaalis foofu la ko doon addiye ji nga xam ne boo indee addiye wala nit yóbbante la képp Sëñ Tuubaa boo nuyoo toog te joxu ko addiye du la yeewee fekk waxoo yóbbante la dégg ngeen borom pusalo ndaw sa gisoon ñay dem ci Sëñ Tuubaa xamul lu muy yónnee dara mu jële puso jox leen ne su nañ leen jox leen ma ko Sëñ Tuubaa addiye ñooñu ñëw toog nuyu sëriñ bi toog ba mu yàgg lool waxuñ ko dara sëriñ bi di jàmm sant rek dem ba mu yàgg lool mu laaj leen ne amul ku leen yóbbante am ku xelam dañu kay am na soxna soo xam ne sii de joxoon nañu puso nañu Mbàkke suñu ñëwee nañ la ko jox addiye mu ne ko waaw boobu ba léegi mi ngi jooy sa poste rek kon jëfal ko benn soxna dafa nekk bi mu nekkee Njaaréem dafa yàgg Njaaréem fukki at ak juróom xale yi juddu woon ci bi muy ñëw Njaaréem dem nañ ba nekk ay mukallaf benn bés benn soxna daal dem ci marché bi gis ko bu rafet mu jënd ko indi dugg ci biir kër gi daal di ñëw ñi nga xam ne ñooy bunt yi jox kenn ne ko soo gisee sëriñ joxal ma ko biñ ko joxe sëriñ bi xool ko rafet ma ana ko joxe ñu ne ko seen soxna mi ngi ci biti mu ne nañ ko woo bañ ko woowee mu dikk toog ne sëñ bi ne laaj leen ko lu mu jub daan ana loo jublu sa sëñ bi ne ana loo jublu sa kopp mu ne ko Mbàkke xanaa gis ko mu rafet ma xam ne yaa ko yore ma jënd ko jox ko pare mu ne ko am nga ci sa kopp bi loo xam ne leneen mënul la ko woon mooy lu dul li nga def kon nag jëfal sëñ bi bàccee boobu bi dafa baax loolu mooy xidma mooy jëf loo xam ne yaakaaroo ci fay léegi kar koy defal la lay fay suñu borom la fay waaye loolu faw nga am gëm am positif am wóor sëñ Ba moom nag sëñ Adama gi dafa dem ca moom daal di ko koy wax ànd ak moom nag ñëw ñu fàggu ñaar téeméeri dërëm sëñ soi di yéen waaye day wax ne nee na keroog bañ accès ba nuyu sëriñ bi daf nekk ba ma ko koy wax daf nekk gis naa baax bu tooy boo xam ne bii de ku ci ji bu soobee yàlla dagg boobu mu ne ko loolu moom baax mu ne ko doolu sëñ moo andi sëñ Mbàkke jii woote daanaka dem naa fa moom joxe naa sama bopp day woote ak njëbbal te boobu sëñ boobu kon jëbbaloo mu ne ko kon de nañ ànd dem ma seeti mu ne ko daf ne moom naa ko jox téeméeri dërëm mu fekk sama àll mu ànd ak moom dem bañ àgg yàlla dogal mu nuyulee ko ak moom dafa jëbbaloo daal di joxe téeméeri dërëm yaay nga xool kon mbiram ni ko suñu borom def waaye yaakaar naa ne keroog ba mu faatoo defe naa sax bi ma sëñ Fall di wax moom sëñ Ahmad sëñ Moussa Gueye daf ne ma moom lañ njëkk a denc ci armée di Njaaréem keroog bi ñu ñëwee ba di ko denc Sëriñ Tuubaa fekk na ko waax moom fekk na ko ci pénc bu baax ñu tëral ko nii mu ne ko saabaaram ba daal ne moom day aji dëggal la mooy saadax la daal ne moom day fóori la wala yu la waaye tey jii dana xam fee mu jëm du fa fekk ko meññee ci sëriñ fa mu jëm loolu mooy li am solo kon ñu xam ne Sëriñ Tuubaa waxul kenn jëyut kenn yoonam wi it kenn du ci nax kenn fu nekk sa bopp lu way liggéey sa bopp moo tax ngeen dégg macha allah daan wax jëf jël yàlla ku jëf yàlla kon nag bu guddi gi moñ nii jotee ñu ñëw ci carte bi ci Sëriñ Tuubaa wax ne ku fi ñëw boo ca defee dërëm wala nga def ci ak naan wala suukar wala lu mën di doon neen dafa mel ni
yaa nga fekke Badar jooju ñu doon nett léegi def ci sa njàmbaar def ci sa yëf xarit kon la suñu laaj doon wax rek ne ñoom dañ leen laajoon seeni bakkan ca saasa nun nag ñu bàyyi ak suñuy bakkan waaye kon nag ginnaaw bàyyi noonu suñu bakkan li Sëñ Tuubaa bëgg nañ koy def te bañ a dox suñu diggante suñu bakkan ak taalibe kër suñu watuwul jamono bii nu toll mbedd yi yàq ko ndax mbedd yi tilim na ak werante ak waxante ak yàpp kilifa fekk ku la gën fuuf nga yàpp ko ba doo ko teg fenn fekk benn waay bu yàlla nattoo dara nga daal di ci jógee maasale ñëpp déedéet ñëpp mel ni noonu ñëpp mel ni si ñëpp laat nii de mais toog xam naa lu ko sëriñ Saliou gëne mooy gën ko gudd fan waaye fa mu ko jaarale la ko jaarale ci daara nekkoon man daana ñëw ci kër ga daw xaw ma si laat nga xam ne bisu màggal ni mu neexee nga ñëw màggal Tuubaa doo fanaan biir Tuubaa ndax la dem ca daara ja fanaan loolu yëpp dafa am lu lay fàggu bis boo ca àggee ngay soog a xam ne sa tumuraanke da nga doon tumuraanke te wét bu nekkoon ci kanam Sëñ Saliou di xëccoo ko ñu doo ko samp yëf kon tey jii du saf kenn waaye ku ne xam na ne daa bàyyi woon lépp ñu bëri xamuñ ko ñu bare mii nuñ koy ci kanam mooy nit boo ko bëggee jariñ da nga koy jaarale ci yoonu jariñ bés bu la booleeg nit ñi doo nax nit ñi te danga xam nit ñi foo leen di jaaral ndax fiñ la jaaral rek fa nga leen jaaral moo tax ñun am nañ lool wax naa ko par téléphone nee naa ko man de aw ma lenn lu may xel ñaar ci saw doxit wala fi nga jëm ndax yoonu murid yi moom sa waajur waxoon na ma ne nag li fi ne moom barke la aw ñàkk dañ koy jënd sëñ Seexum sëñ Duxaat wax na ko nee na sëñ Blaat daf ko woo ba mu ñëw daan ne ko dama laa soxla nee na ñu yónnee ci moom ne ko sëñ Blaat mooy soxla mu ne ñan man xaw ma lu mu doon nee na bi ma agsee mu wax mu ne Seex Mbàkke dama laa bëgg dimbale daan ne ko dama laa bëgg xamal ne la sama am dafa am loolu da koy jaay am loo xam ne da koy may nag ko la sopp waaye ku jënd yàlla Seex Mbàkke ku bëgg a jariñu daal ni nii ca jëm rateet ak ñax rek nee na nag ma daal di xam ne nag mbir mi nii nee na keroog laa tàmbali su Tabaski jotee moo wut ay gàtt defar leen bañ bari lool ma jox ko ak ngir liggéey ko Sëñ Tuubaa kon liggéey Sëñ Tuubaa mënta ñàkk ndegam nag ñooñu sës ci Sëñ Tuubaa nga xam ne mën a dem ba doon Sëñ Tuubaa yaay sonnee noonu kon ku doonu taalibe bul waru baaxul de waru mooy jàpp ne yàgg ca yoon wa ak taalibe ak collo ak wuyu ak su jóot du loolu de neex na lool te solo tax na bu am solo waaye du mbir ma ab taalibe day am pas-pas ci biiru xolam ab taalibe day am yéene ñëpp ab taalibe day am jikko ju rafet taalibe day am engagement bu xëyee du gont bu gontee du xëy fu mu fekk ndigal su ca xëyee du ca gont ndax du xam xëy gont da cay nekk rek loolu lañ tuddee téppéeral lépp luñ la jox ndigal bala ngaa bàyyi nga leen ñëw la Sëñ Tuubaa dafa ñëw li may xamee ne ku ma jox ndigal def na ko wala defu ko nee na la ma ko boolee doon loolaay ñëw ci man day wàññeeku ñëw su ko defee du ma waaye su ko defut loolaay ne ku wàññeeku ñëw li ma yaa ma boole wala diw moo tax nee na it li tax ma bëgg ngeen di fi ñëw mooy day am yu jógee ci sama borom wàcc te su ñëwee def naan ma boole ni ak fere yi kenn moo tax léeg-léeg ngeen gis nit ñëw nuyoo rek sëñ bi ne ko buux kaasu ataaya mu naan kaasu ataaya boobu daal di koy jëriñ defar ko xaw xam nga ñi xam ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan am na ñu te xaw moo ne yow est-ce que maam la sëñ Babacar Ndiaye Cargaan daa nekk sëñ Tuubaa ci njëriñ ba mu yàggul sëñ bi jëlab kaas nii xam naa booba am na lu ko dikkal daa ne ko Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko defal naa la ci fankul naa la ci kaas bii lu daan na mu ci bind fexal xool loolu daan na mooy tiire rek koo xam ne bu tiire du mooy bu tiire rek jàpp mu ne ko defal naa la ci lu daan na mun ci mun fetal lu ko kon ne Mbàkke xanaa ma yóbbu ko ci sama mbokk rek xool fil wa ak waaw ak yéene ju rëy jëf ñi nekkoon ak Sëñ Tuubaa bu ñu jëf da nga naan ñi jëfi dof waaye dañoo xamul Sëñ Tuubaa jël suuf sa sotti ko def ko jël xaaju sotti ko def ko suuf su bare ko mu ko ci kàllam xam nga lu mu koy def mooy fañ daan wax fotteen karoon dëkkoon fañ daan falooy buur la def suuf sa fépp foo xam ne fii too ji ceeb doo fa nekkoon mu wërale fa suuf sa suy ko di wër di suy tey dem leen Bawol
Bawol de pour nga gis fa dëkk bu àndut ak sëñ Tuubaa man de xamu ko Bawol laa la xam ne Bawol ñëpp sëñ Tuubaa la xool leen ginnaaw yàlla loolee moo tax am na benn bés da ko nuyu mu ne ko Babacar mu ne ko Mbacke mu ne xam nga Babacar Ndiir mu ko Mbacke de xanaa nga dimbali ñu ci mu ne ko Babacar Ndiir nga dëkk foofee soo demee nañ ko laaj na nga laaj Babacar Ndiir suñ Babacar ne mu daal di ñëw foofu ñëw Lambaay daal di continuer dem Mbuso bi mu ñëwee laajte ñu wax ko mu ñëw fekk mi ngi waaj ba war a siyaare ji ab sëriñ mu daal ne ko sëriñ bee la woo mu ne ko sëriñ ba mu ne ko sëriñ bi ci Tuubaa mu ne ko sëriñ boobu de comme moo da nga war a wuji waaye dafa fekk moo war a siyaare ci sama sëriñ ba noppi ndekki sëf na lu xaw a tolloog daanaka sama gileem dajale ay yëf lu ne mu dajale ko ñu wax ko yàlla dogal ba mu ne damay dem ba ñëw kum mbokkat nday ak baay daan ne ko soo demul wuy ci sëriñ bi ci jaareen ma dugg ci càkkar bi daane ko sama kaw taal ko sama kaw ma ne su mbir mi nar a demee noonu lekkoon ma def daal di fay jógee ndeysaan ñëw njaareem suñu baa kër gi bi mu ñëwee njaareem ñu dalal ko fi barab bi mu demee ba sëñ bi woolu ko bi mu agsee ba ñu ubbi kees gi mu jàkkaarloog sëñ Tuubaa tànk yi dafa mën ko dox mu ne groupe daal di sëñ Tuubaa yooyu yëpp laa doon keroog bi mu joxee loxo sëñ Tuubaa daf ne ko Babacar foo nekkoon mu ne ko Mbàkke maa ngi fi de mu ne ko cërëb sama am jël ma Rasul laay jox ne ma jox ko Babacar bii ma téye loolu la ko rek jëlee seen bopp lay ku la bëgg a wax am na ku la wax am na morom ne ko indil ma ko mel ne moo tax mu ne inna la si yàq baa suruur yi yàq mu du am la si yàq boo fa nee na képp koo xam ne sama mbég ngay wut saa bu nekk da ngay am loolu neex waaye koo xam ne sama naqar ngay wut bés bu set da ngay gën a ñiig loolu tax sunu borom daf ne moom sëñ Tuubaa ne sax ala seytaane ak dàggal waa taw bi xam ne moom ko xam ne balaa dégg ngeen waaye la tax laa la bëgg a wax daa nekk foofa tubaab yi nekk fa soldaar yi labbe yi ñëpp nee na suy way Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu di ko ñaawal ba benn bés mu daan ne waaw yàlla ñii yàlla ni bind sax nu ma jaamu yàlla ñoom ma di ko def ñoom defuñ yaa waxoon ne ku ne am nga kër ñaari kër ba nga bindee jaam léegi nag ku jaamu yàlla ñu dugal la aljana sa kër ak sawar a gent ku jaamu yàlla sa kër ak sawar a gent nga dem aljana safaan bay noonu léegi nag kon seen kër yooyee la bëgg nee na di jaamu suñu borom ba benn bés si naaj bi ñëw xamal ma ne ma sa borom nee na laaj ba nga ko laajoon nee na defal na la ba ma ko joxee li jaad rabbi bil manasir la daa tax rub yi mu tayaba li xalada nee na ba ma ko sama borom joxee laa jël kër yi daan ne ko ni jaal ko xadaa yàlla saxaaba def naa ko addi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya ko doon xaree dama leen tànn xam nga ne kon ko kenn du ko fay waaye mu ne leen man lam yuhibba rasulullahi sayyidina muhammadin sayyid as-saadaat sal madani fa jaahilun xarrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanan mal bari ku bëggoon rasulullahi sama sang nee na ak koo mën a doon bay boo nga yéeg ci étage booba gis na fa nañ mel gouverneur yeeg ñi ñuy falal capitaine yeeg mu ne ko bëggul mu nee na kooku la Sëñ Tuubaa tuddee nit ku réer ñun ki ñuy tuddee nit kii kat ku jàng la wala ko nangam Sëñ Tuubaa ko ko doon tuddee ku réer soo xamee Rasulullah nee na soo xamee Rasulullah nag yow yaa ngi nee na waru am na nee na dangaa waru say tabax ak say mbooloo yooyu la war kon xool leen ko ci ki doon affaire caricature bi ñu defoon ci kilifa France boobu ci doon wax boo xam ne yow amuloo lenn lu dul ay groupe góor jigéen ñu dem ba gis teg bët nga xam ne lii xam nañ ne lii yow lii def ko ak dara lu dul alal léegi lan lay jëriñ lan soo toogee nga laaj lan lay jëriñ am kenn xamul lan lay jëriñ kon adduna am na ñum jay bañ àgg fenn fi nañ def attention kuréel yi bëri na de kuréel yi yàq bëri na de kuréel yi réeralaate bëri na te ñu ngi fii ci Sénégal comme jamono demee ne kenn mënut a génne kenn ku ci nekkoon xoolal ki ngay àndal bu baax a baax ànd nag ba ca gën a baax la ko naan ànd ak Serigne Touba gën a baax te nag koo xam ne kii ruq bañ la jox mooy ruqub Serigne Abdou Lahad Mbacké war ngaa sant sa borom bu baax da nga xam ne moo daan wax ne turandoo muñ ko tuddee mu waxoon ko ne ko xam nga di nga daanoo ci teen bi loola tee faatu mu ne ko am na boo faatoon da ngay dem sa war a te tur wi nga tuddee yàlla rus na sa tur wi nekk sa jëm ji ngay
aadama yàlla bind ku nekk am nga gàpp juróomi gàpp dee ak benn dogal dikk mu tinu suñu borom defal ko ca la bëgg léegi ngeen ko xew-xew bi amul ngaay yaakaar naa koo xam ne kii dafa gane bàyyam bay bëgg a dem jafe-jafe am kooka nag di dund ba am ñeent fukki at ci tinu bu suñu borom mu ne damaa jaayanteeg sëñ Tuubaa loolu ngir mu yàgg koo xam ne mën nga loolu ci fan si Moustapha Fall mi nekkoon moom dégg naa mu nekk ci ñoom moom lu dul jeex kon nag koo xam ne kii si lam nañ doon wax naan borom fulla borom fayda borom ngorga ku ñemek jàmbaar ji liggéey ko Sëriñ Tuubaa xalifaam ba koo xam ne bi mu dikkee mooy yéegalaat mouridisme ci niveau boo xam ne kenn ku nekk la ngay seen ngay tiitaroo mooy sol sa baylaat di dox ba ñëpp xam ne taalibe moom kooka nag ku nekk sa kilifa waroo bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxal wala ñuy tiimal wala ñu leen dégg ci lan la doon noonu yàlla boole dimbale yàlla boole ñu fekk déwén kontaan bu baax a baax a baax kon wax bi dafa bëri te ñoo xam ne dañ ci war a am ay kàddu wala ñoo ñu ci sànni rek incha allah rabbil alamin ñuy gërëm suñu jamono bu baax sax wax dëgg yàlla tayu woo boobu la ñu di ko topp ba yàlla dogal lii am wax na ne suñu bi nee na kat nañ daan doxale loolu noonu lañ koy doxee bu sotti sëñ Moussa mii sëñ Moussa ji moom noonu taxawaay ko rek loolu ñu gërëm bu baax a baax ñu yëppante nuyoo ci soxna Mame Faty su ma demee na ngeen ko nuyu bu baax ñu ko ziyaare bu baax di ko ñaan yàlla suñu borom yàggal lu taay te defal ko wér ak faju faaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf tey siyaare ñëpp tey yëkkati ay kàddu yi cant yu tënku yoo xam ni bu ñu duggee ci ab lim dana xaw a jafe tuuti waaye rek doy na sëkk kàddu yi jëm ci ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi ba liggéey bi mel nii mu mel muy ñëpp muy mboolem daayira yi ak mbokki taalibe yi yëpp nga xam ni kenn ku ci ne bi bis bi dëgmalee ba léegi benn yitte rek nga am mooy mu yegg si te ñu defe ko nu mel ni nañu ko daa defee te bañ koo defee ni ko yées loolu nag kenn ku ci ne li nga ci jëf la joo xam ni dañ koy bàyyeeg suñ boroom mi nga xam ni moom dara ump ko te moom xam na yéene yi lu jiitu ñuy jëf-jëf yi Sëriñ Tuubaa day dama dégg Sëriñ Saliou wax ni Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo nax ci pëstéef maanaam kenn ku ci ne nu sa pëstéef toll murit bu ne nu sa pëstéef toll ci Sëriñ Tuubaa xam na ko nu sa pëstéef toll ci jëf jooy jëf ngir jëmmam sëriñ bi xam na ko moom xam na li ci xol yi xam li ñuy xalaat ci xel yi kon kooku rek moo jara seeraloo jëf waaye cant gi dañ koy wax ci saayir ndax jëf yi jëfi saayir la mooy kenn ku ne dangaa jëf loo xam ne ku xool teg ci bët moo tax bu ñuy sant ci loolu la ñuy sant li nga xam ne nag mooy mbirum baatin mi ak fayu yàlla gi ak li ci aju ak na ko yàlla jàppe loolu dañ koy bàyyee suñ borom bàyyee ko itam Sëriñ Tuubaa waaye daal jàngate naa menn mbir ci ni li olof yi di wax ni kóllëre ginnaaw lay féete loolu dama ko jàngat ci suñ guddi gii ndax kenn ku ci ne liggéey bi ay at lu ëpp 20 fukki at ñi ngi koy ànde ak sëriñ bi sëriñ Saliou daanu ko def waaye doon ko def ci ndigalul sëriñ Saliou Mbacké mooy ci ndigalul Sëriñ Tuubaa ndax bi sëriñ Saliou di ko jox ndigal muy taxawal fii gàmm booba ñëpp xam nañ ni ndigalul sëriñ Saliou mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa te loolu mooy wéy ba tey kon nag mbokk yi amaat nañu aw sas kenn ku ci ne sas wu yaatoo yaatu
ndax li gën a jafe ci àdduna liggéeyal Sëriñ Tuubaa bunt la boo xam ni xam fu bunt ba féete rek dafa jafe ginnaaw boo ko xamee nga dugg ci dafa jafe boo amee ku la womat jàpp ci sa loxo yóbbu la ci kërug liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni la mi ngi nii yemu ca waaye mu jàpp ci sa loxo dugal la ba ca biir sóob la ca liggéey ba nga tàmbali caa liggéey ba wan la yoon wa kooku wàccoon ak yow bu fekkee ne woon ni Sëriñ Saliou desaat na fii dundaat fi téeméeri at du weesu nekk fi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ànd koog ñi mu ko mën a àndal kon bu fi woyaatee mel na lu làqu itam loolee mu fi bàyyi rek mooy woy ba tey kon loolu doy na sëkk ñun liggéey bi li ci ñëpp doon lañ ci doon li ci taalibe yi yëpp doon muy góor ak jigéen positif bi nga xam ni moom la ci góor ñu doxe bu ko raw mooy bi ci soxna yi doxe ndax gàmm weesuwul bernde jàng alxuraan jàng xasiida te bernde yi itam lu ci ëpp day mel ni soxna yi ñoo koy taxawee yeneen li ci des it lenn lu ci ne góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ci am kon bu ñu tollee fii rek jaadu na ñu yëkkati kàddu cant yoo xam ni dañ koy jotal ngir kenn ku ne ñu wan la ne li nga def te sëriñ bi tax mbirum baatin bàyyi nañ ko sëriñ bi waaye saahir si moom teewe nañu ko seere nañu ko moo waral cant gi bu loolu jàllee itam dafa am ay liggéey yoo xam ne dafa toftaloo ci liggéey bii ñu nekk comme ni mu amee woon yu ko jiitu màggal gi jaar na fi lenn ci liggéeyu tool yi jaar na fi tool yële di yi féete ci penku muy njurul ak mbaraan nekkoon tool yi sëriñ bi yooyu itam la fa waroon ci ab liggéey ci lu mel ni ngóob ak yu ci aju sëriñ bi daf ko daa faral di sant ñi féete woon boori Touba ak ñi gën a jege liggéey boobu itam àggoon nañ ci ba jottali woon nañ leen ko ñu ànde ko ba def nañ ko ba sotti na toolem yi nga xam ni moo féete woon fii ci bustaan te mu fa daaw mu daan fa def woote liggéey boo xam ni day liggéeyu dugub ju weex ji ñuy bësil ci liggéeyu ngóob mi loolu itam da ko féetale woon waa soowu gii muy diggante Ndakaaru ak li ko wër lépp teel bi féete te loolu itam naka jekk noonu lañ ci daa doxe loolu itam muy liggéey boo xam ni dëgmal na des na sax ay fan waaye ndegam daje yombut bu ñu amee daje bu mel nii danañu ko teel a fàttali bàyyiloo ci ñëpp xel bañ xam ni dëgmal na te buñ ci yeggee kenn ku ne war na caa doxe nu kawee ni mu ci daa doxe ndax ndéem képp koo xam ni daal bi la sëriñ Touba booleeg sëriñ Saliou mii suñu Abdou Lahad say yëngu ak sag dal gi nga daa ànd ak moom seere nga ni sëriñ Touba rek a taxoon liggéey boobu moom dara du ci soppi ko lu toll ni dee yu we du ci wàññeeku ndax sëriñ Touba du fi jóg ki taxoon nga laxasaayu ànd ak moom kooku du fi jóg yàlla suñu borom du fi jóg sëriñ Touba du fi jóg kon nag nañu yeesalaat pëstéef yi te bis bu gënee jege ndax xam naa ne des na lu toll ci ngën jaa néew ñetti ay bis maanaam ñetti semaine moo tax bu gënee jege danañ ko jokkoo ak jëwriñ yi ko war a jotal ñu jottali ko ci képp ku ci war a jot mu jot ko su boobaa itam ku ci jot fu mu la mën a fekk na nga xam ni ak loo mën a jàpp yeesal sak laxasaay te dem jëf liggéey ba dellu si loolu rek moo ciy sës kon kàddu yooyu laa noonu dinaa ko jotal muy kàddu yi fàttali ak kàddu yi sant ci taxawaay bi gis naa bu ma neexee sax ni ñëpp am na ñoo xam ne seen pëstéef bi ñuy doxee
dañ koy yeesal goo xam ni wóoruma sax ba xam daanañ ko doxale noonu ci kanamu sëriñ bi. loolu itam day wane seen gëm-gëm ak seen pëstéef ak seenug laxasaayu ci ginnaaw sëriñ bi nag tey du bis boo xam ni dañuy waxtaane jëmmam mbaa ñuy waxtaane mbiram, ndax moom jugu fi mi ngi fi liñ nekk mi ngi koy ànd ak ñun, li ñuy gis jëfam la, li ñuy dégg ay waxam la, lépp lu ñuy nekk mi ngi koy ànd ak ñun ci ñim am gëti man koo gis ñi ngi koy gis ci seen bëti xol, ñi ci ëggul itam ñi ngi gis ci saahir si luy tegtale ni jëmm ma ngi fi. kon loolu rek doy na sëkk, nañu jaajuwaat rek. ma ngi sant ñëpp, kenn ku ne maa ngi rafetlu ab taxawaayam. gàmmu gi bi ñu ko tàmbalee waajal ak léegi awuma ci benn pas-pas bu bees lu jëm ci soppi wala yokk wala wàññi. nii mu doxe nii dañoo xool ni mu ci daan doxe, kenn ku ne na nga ci féete woon nga féete waat ci noonu, kenn ku ne ni nga ci daa doxe nga doxe ko ci. taalibe yi nga xam ni sax daanañu fàggu lu mel ni ay nag ak yooyu di ko indi nañ ko, def nañ ko ni ñu ko daa defee. ñi daa taxawal baas yi taxawalaat nañ ko daa defee. ñi nga xam ne ñoo daa taxaw ci togg yeeg ak bernde yi ci aju lépp biñ ñëwee fekk nañ lépp mat. leen lu ne kenn ku ne na nga waroon taxawee nga ko ba ràññee la woo nekkuk sëriñ bi ak luy nuru ni dafay jógee. kon yow li nga gëm mooy jóge wu fi. ku gëm ni jóge na fi da ngay daal di soppi saw doxalin. kon wax ji mën naa bañ a sori, li ñuy tëjee waxtaan wi danañu jox ki nga xam ni moo war a wéyale Sëñ Mame Mbaye Guèye mu yeggalee xasiida yi, ndax dañoo façon yéene saa yoo xamee ni nodd nañu suba julli ñu mooy doon yeewiku gi, waaye waxtu woowu des na ba tey, des na ko mën a wéyale ba waxtu woowu. waaye itam ñuy sàkku ci képp koo xam ni teew na fi ci kàddu yi ñuy tëje mooy nañu jàng fatiha, benn fatiha ak fukki lexlaas yi ak benn, def ko addi Sëriñ Saliou ñu làqu suñu bët bu yàggut, tëjee ko salaatu ala nabi. loolu itam dama dégg Sëriñ Saliou wax ni ku mel ni nit ku fi jógee liñ ko mën a ñaanal mu jariñ ko bari na, waaye nee na gisu ci lu ëpp ay ngëneel fukki lexlaas ak benn, moo tax ma jaare ko foofu. kon na ko nekk jàng fukki lexlaas ak benn ginnaaw Faatiha, tëjee ko salaatu ala nabi, ñu ñaanal ko ci suñ borom yokk ay leeram, yokk ay ngërëmam yi mu ko gërëm, te ñu wéyalewaat waxtaan bi. ñaan mooy tàgg. taalal leen nu ngu ñaan. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
خديم من سماته محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الإله هو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع سفي المسلم الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسورا وما زاد الله وسلام على الذي نلني له أقلام سيدنا سفينا المقدم عند الذي تزكو لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن اللادي والأسى وجنتي وآلي وذهبي الأبرار في الحال والمال بالتكرار هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من سلامي خدمة تسر بصفين بيك في تمازر خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وأناء وخرر أذكره سكرا يجر سيدا بشر ولا يجر نحوي كيدا حمدا وسرا لا سما برورا رب الورى وساسا فرورا فقمت نازما لذي المقدمة مسليا بها على من خدم مرتجا كوني قديما أسنى وأن أفوز بالمقر لسنا ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جعلها الله بجاي المصطفى صلى عليه بسلام يدا نظما مباركا يقي العذاب كما الذي قابدني عذاب أرجودة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميتها جالبة المراكب في آجل كآجل للراكب قد صرفت للمراد خائلا مع السفاي بائتا أو خائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على اكرم الخلق لديك قائلا يا ربنا هب لي باقي الكوثري يمن الحياه واجري كسري يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مدرة باقي الكافرون وارد يا بدي وارد الباغي لك الأراضي ذبقة باخي سل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا والي وسابي وجل أراف سن اسم للخيرات من خير سراف واجعل بي سن اسمك الخيرات جميعها يا مبخي الميرات بسورة النصر وطبت كفاء أفئدة الحساد والأكفاء إلى سوى نهوي وبالإخلاص جدلي إلى الجنات بالإخلاص رشيد يا صبور سل بالسلام على الذي فوه بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وسبه في الهال والمال ولتكفني بحق سورة الفلق وسورة الناس الهدايا من خلق واكتب له عليه بالسلام في آله وسبه الباقي السلام بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بأمراف يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي
صلى عليك منعم قد نعما بك علينا وأدام النعما وكل ما اشتقت إليه قادا لك بلا مسقة فانقادا مسلما عليك يا مختار وليساخ كل ما اختار دنيا وأخرى بك دا سلاما من الحساب ومن الملامة وطيب الزمان لي كما أحب وكفاني سرمدا ما لا أحب وبك لي كان وساقني الأرب حتى أشير بشر أجم وارب وضمني إلى سحاب الأمناء وقاد لي بلا حساب المنى واعتدل بي وعيوبي محا ورد لي كل كنود جمحا وجاد لي بكون ظن شفاء لي وللأمة يعيشك شفاء وكف عنا جملة الرزايا بي وساقني بي المسايا فإنه جل على ساك قدير وبالإجابة دعاء داء جدير خاطبت بالشكر والثناء اسبك عني قد نفى عناي يا من سؤال خيري عندي ضلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا ذي المعجزات بالسلام بالآل والصحب المزازي سلام وكن يا دار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن واجعل بجاهي آياتي سافية لك بي مع الأجور الدافية نفى المفاسد مع المكاره إلى سواي مكرم لجاري صلى وسلم عليه الله في جند الحماة نعم الله ربحت في القط وفي التلاوة ربحا يجر البر والحلاوة مني لله وللرسول ولسوي الإسلام والقبول نفعني النافع نفعا جسبا لي قلب كل فائز فانجسبا أنا لن الباقي لديه ولدا خير الورى ما لي سف الخلدا لسان ذكري بعد سكر حامدا بلا انتهاء دا بقواء خالدا لي وجهنا في ما توجه لي رضا وللشفاء وجه هدية من المكرم الكريم لي أبدا خير لششتل العليم وعدعني كل اللياد لم يكن من الذي اختار الله بكن فرق بيني وبين السر من كان لي في البر ثم البحر تنب شاراتي بي وأجري وسانني عن الأذى والحجر حب النبي المنتقى نور مضر كرمنا بشرا لبضو وحضر قد قلت لي منك أجورا سافيا وللجنان لازمني العافية رافع سليا صلاة الرافعين على المبرس الهدى والنافع يا ربنا سل وسلم سرمدا على السفيع سلواي أحمدا بحق وجه الله والرحمن ذي الخلق والأمور والأزمان واقي وجه الدائم الرحيم ذي الفضل والباقي وذي الترحيم باقي وجهك الكريم وسعيد لي الممر وديوري تسعي شهيد صلي بسلام فادلي على الذي سميته بفادلي ردتني ربي إلى المشاكر وليرد ربي كل كافر الله ربي هو لي أبدا هزمني من كل من تمرد لشد بأني قد جعلت نفسي لك وديعة فكتافسي معتصما بالله والرسول صل عليه والتزم مولي واجعل منامي وقاد مثلا كل عبادة لديك مثلا
من الثواب والأجور والأمن وليهب منك بشارات الزمن نافع صلي أبدا وسلم على الذي بشر كل مسلم يا فاتحا بشر بالجنان صلي على مطهر الجنان نافعة لمسلم ومسلم آسمة من مجرم ومجرم بلا آفة ولا كدر فيها ولا بيني وبين هاد أبدا آمين يا رب العالمين وجل آسي الأبيات خدا كل ما فاتني في السر والعلانية وفي كل ما بدأ من السنين آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كيل رافك جميع الصلوات على النبي يا مجيب الدعوات كيل رافك جميع الصلوات على النبي يا مجيب الدعوات آمين يا ربي واسم أمري وفيك بالمختار كل أمري وسل يا ملك يا مجيب على الذي بجاي تجيب سيدنا محمد وسلم والآل والسهبي وقلبي علمي وهب لي الإلهام والبراء وأسل اللسان واليرى واجعل كتابتي إلى النبي أحب من قد خيري وإليك يا محب وبكلام صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي وبتوالي في أن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن وسل يا أكرم سرمدا على من استفيت وهديت فعلى سيدنا محمد وسلمي والآل والسهب والإرفاع كلمي وارفع أرافي بشكر وقبول وأيس الشيطان مني والخبيل وسليا وسلما سرمدا على النبي والرسول أحمد وآله وسابي وأبلي ما فيه يرخب الكرام قبلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين moo samay gi xanaa gabon nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire moo samay gi xanaa gabon nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire ba nga tekkee sa am mi may gi fa Jurbel ca la mbaaxan ñalaabe ak ñu xomboore ba nga tekkee sa am mi may gi fa Njaareem la Bawal jak ba dootu noori ka joore jekki leen samba yaane ngaana ngi awlaw amulam kem fa kay ba mbari yaddi loore tekki leen coor ya jox ko dal di ko jiital fari jaal ya yëpp yem la ahmadu doore yow la yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp a ko seere yow la yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp a ko seere ba nga salloo fi aw nillahi ba dem Ndar jàll géej del si jàpp réew mi libéré jërëjëf Xaadimu Rasuul dogon yow ceddo yey rey tubaab yi jàpp di doore ma ne baaj na lu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waaji xanaa gabam la ko soore wa ala taawal xiyaari salaatu wa salaam feeg maa ngi jommani foore yaa sal wujuudi wal baqaa'i wal xidam يا سل مخالفة قسم من الخدم يا سل قيام أبدا والوهدى يا من كتابي إليه وهدى إنك سل القدرة والإرادة والعلم والحياة والإفادة والسمع والبصر والكلام يا معيا بالمنتقى آلامي إنك قادر مريد عالم حي سميع زازا المسالم أنت بصير متكلم جذب لي كتاب والمجيد فانجذب لك بلا ابتراء النسيا يا من كفاني سلم النفسية لك بلا مراء سلبية يا من كفاني سلم القلبية لك بلا شريك للمعاني والمعنويات بلا معاني يا فاعلا بإذني يجري القدر لخير أحمد كدا سقط القدر بجاه أحمد الكريم العلني يا من بي علمت ما لم يعلمي يا ذا وجود وبقاء وقدم
للعرش والكرسي قسته القدم وهب الله تبارك وتعالى لنهاسم هذه الأبيات دخوله الجنة التي وعد المتقون بلا آفة ولا كدر ولا مكر ولا قرور ولا إجاب ولا إساب قبله وما بعده والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أديب رمتوا ذاك رسول راتي وذاك رب راتي وذاك ذو فساتي ذاك رسول المنعم صل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا على البهيج أمدا وليكن بنا